بشراك آمنا بشراك بشراك أم الخير بشراك بشراك آمنا بشراك بشراك أم الخير ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass xalif général de la Fayda Tidianiya waa daayira Nahnu Ansaarullah bu Kër Ñeen Seereer ñoo leen di yëgal gàmmo gi ñuy amal at mu jot ñu ne ren jàpp nañu ko le 28 décembre 2025 ca Kër Ñeen Seereer ñu ne ca programme ba ci suba si bu 8 heures jotee jàpp 12 heures danañu wàccee kaamil 12 heures jàpp 15 heures ñu amal pause def yëfu njaayeen berneel gan yi 15 heures jàpp 16 heures et demi ñu jàng xatmul Qur'an bi ñu ne kan moo koy taxawee oustaz Babacar Mané Woskoto 16h30 jàpp 20h ci la ñuy amal conférence religieuse bi ñu ne kan moo koy animé oustaz Babacar Mané ca Woskoto 20h jàpp 22h ñu dal di amal pause berneel gan yi def yëfu mbojeen bu 22h jotee ci la ñuy amal dëgg gàmmo gi su ko defee ñu jël kàddu gi jox ko borom baatu wurus bi soxna Aïda Faye ñu ne kan mooy amal gàmmo officiel bi maam El Hadji Muntaxa Ñas ca Kaolack waa daayira Nahnu Ansaarullah bu Kër Ñeen Seereer nee na ñu ngi ci woo mboolem jullit rawatina waa commune Ndiédiène di ci woo le premier magistrat de la commune de Ndiédiène docteur Abdoul Aziz Mbodj kon daal mbokk yi bés baa ngi noonu bu ko kenn wuute ndax ay njëriñ kese la. mbokk yi 28 décembre 2025 ca Kër Ñeen Seereer événement bu mag di gàmmu Ansaarullah ci njiitalu muqaddam Ousmane Mbodj ak président Abdoulaye Dia Mbodj ñëpp xam nañ taxawaayam waa ci daara Fajtal ak dévouement bi mu ci am donc moom bu xewle daara Fajtal daa mel ne moo xewle ñu ngi ci woo mbokk yëpp ñu ngi ci woo waa daara Fajtal di ci woo waa ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci te mun ko académie Asrar le 28 décembre le 2025 ca Ñeen Seereer leen ñëpp ziare leen di ñaan yàlla dolli sutura xéewal di sant di gërëm bu baax ñi fi ñëw di fi rotal seen wërsëg bari na waaye ñu sepp ci tey sëy si di sëy wax dëgg yàlla jàmbaar la tudd Babacar Diagne moom itam macha allah Adja Ndioba Kane Sirajo Diallo ca Saint-Louis ak yéen ñëpp rek gis nañ ni ngeen jàppe ci daara ji yal na yàlla dolli sutura xéewal Diop sama goro aussi même chose ñu ñëw tey ci xam naa ne bu fi asan soo fekkoon tey xëccoo ko ak man gën a xam dalaayul xayraat boo ko fekkee tey coow leen kur siru yi ñuy wax ñetti picc yu dalaaylu xayraat yoon bi bokk na tamit ci bu gën a gàtt am na beneen yoon boo xam ne day ànd ak wan naj mi mais bii comme mettiwul des fois damay am envie sax indi dara ci fii mais tab bi moo tuuti soit day ànd ak ñaan gu gudd goo xam ne doo ko fi mën a bind wala explication bi yëpp fi mu toll nii explication bi dama ko abrégé parce que kay kii bi nun koy waxtee ci tarjumaan bi yëpp dama ko abrégé léegi dama ko fas yéene commentaire parce que du xaj ci tableau bi moo tax des fois da ngay bëgg a indi yenn yi mais da nga obligé tànn yi nga xam ne gàtt na te xaj na fi ñu indi ko ñu ne ko bëgg a liggéey ñetti fan lay doon au choix nag bu la neexee bëccëg bi bu la neexee guddi gi mais surtout bi ma ci njëkk a am ñu ngi koy tàmbali guddi àllarba guddi alxemes guddi aljuma surtout bi ma ci njëkk a am loolu la wax bii nag daf ne au choix moo tax ñu def ñetti fan ba juróom-ñaari fan waaye comme li ñuy wax xam-xam da nga koy respecté moo tax ma indi juróom-ñaari fan waaye wax dëgg liggéey bi dëgg ñetti fan la waaw liggéey bi dëgg ñetti fan la ñu ne nun koy defee ñu ne d'abord da ngay génne sarax maanaam mbaxana bu weex ak ensemble bu weex bu mel ni lii ñaax sol dàll yu weex ba ci kaala gu weex
juróom-ñaari doomu guro yu weex ak xaalis bu mu nekk waxuma 100 francs la bu mu wax pièce bu mu nekk pièce lu mu tuuti tuuti na nekk billet bu dee téeméer na nekk 7 billet bu dee 1000 francs na nekk 7 bu dee 2000 na nekk 7 ma yem foofu da xam naa li des moom gaa yi duñ ci àgg su ma àggee gaa yi tax xam lu de bu dee 5000 na nekk 7 bu dee 10 000 na nekk 7 foofu laa doon bañ a àgg ndax xam naa ne gaa ña ngi yëngatu mais bu mu nekk pièce na nekk billet mais bu ci nekk juróom-ñaar lay doon ensemble bu weex rek ak dàll yu weex ak col gu weex ensemble yére tubay ak mbaxan ak dàll ak col ngay dajale ak juróom-ñaari doomu guro yu weex ak bu dee xaalis na nekk billet na commencé 500 waxuma pièce nag waxuma ay 100 francs na nekk 500 wala 1000 francs wala 2000 wala 5000 wala 10 000 bu ci nekk 7 billet nga ci génne nga dajale loolu lépp nga jox ko imam ñang wala imam boo ko mënta jox na nekk imam bu dee ci daara ji moom dama leen di sax da ngeen jox imam ñang bu leen ko jox keneen ku dul imam ñang waaw bu ko defee nag loolu mooy sarax si bu la neexee mardi ci guddi nga xam ne bët mercredi da ngay commencé ci nun koy waxte te dalaay lu xayraat maanaam ci ñaari téeméer ak benn tur yu sëyal sallallahu alayhi wa sallam foofu ngay tàmbali mais nag dalaylu am na niya am na asmaul al husna yooyu dañ koy dugal ci maqsad mën nga ko commencé mais nag ubbi lii moom mooy ci ñaar téeméer ak benn turu sallallahu alayhi wa sallam ci ngay tàmbalee yoon bi suru bi loolu la joxe foofu ngay tàmbalee boo jàngee dalailu ba ci allahumma salli ala sayyidina muhammad ala qadri hubbika fiihi nga def ko 1111 iza jaa nasrullahi wal fathu fa ngay yem 111 defe naa ñett yi ñoo taqaloo ci dalailu allahumma salli ala sayyidina muhammad ala qadri inayatika bihi 1111 wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan 111 allahumma salli ala sayyidina muhammad haqqa qadrihi wa miqdarihi 1111 fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba 111 bu jeexee nga jàng salatu tunjina ba mu jeex téeméer am na ñuy wax salatu najjina ñuy wax salatu tunjina téeméer nga eggale dalailu bi bis bu ne noonu nga koy defee bu mu nekk ñetti guddi wala ñetti fan nga toog xool sa bopp nga xam ne kenn du rasulullah non seulement di nga ci am yàlla am ci alal ba yow sa bopp sax da ngay yaakaar ne xëy na léegi sa dund gi jeex parce que ni wërsëg gi tuuroo da ngay yaakaar ne da ngay waaj a dem da ngay waaj a dem waaw ba ma ko njëkkee essayé wallaay Amérique Italie Espagne fu ne daal appel yi ñëw Wave yi di ñëw Orange Money yi ñëw ba ne waa man ba waaw te dafa tombé woon nag li ñuy wax Covid 19 ñu tëj lépp mais yàlla ci kàttanam da ngay gis ko la woo ci laa commencé ba léegi su ma lay bindal ñaan ci enveloppe laa koy def foofu laa ko commencé ci laa bàyyi bind saafara raxas enveloppe laa koy def kasare boo ñëwee nga laaj sa bopp leen defal sa bopp fa laa ko tàmbalee waaw pour wala rek ne kenn du sallallahu alayhi wasallam kenn du moom soo ko liggéeyee loolu ñetti fan nga bàyyi bu la neexee weer bu ne nga jël ko ñetti fan yàlla di la fajal aajo boobu mënti am waxuma nag bu weer bi tàmbalee de weer bu ne rek tey képp ku ko jël tey bu la neexee mardi mooy guddi àllarba mardi bii di ñëw nga tàmbali ko mercredi jeudi vendredi jeex na da ngay saraxe ba pare kay sarax bay jiitu dajale leen ko fekk mardi prochain sarax bay jiitu ngeen def ko non seulement buntu wërsëg gi day ubbeeku xéewali day sotteeku waaye tamit ci kàttanu yàlla daf lay may nga gën a jege yàlla ndax wa maa xalaqa rahmaan shay'an wala boog li nafsi shay'an siwa sayyidil mahmudi wa huwal habib loolu la Seydi Hajj Malik Si wax waaw jota baaxil maxluqi li ta'zimi hibbihi wallaay yàlla bu dul woon ak sallallahu alayhi wasallam du bind dara ci jëmmam jooju ci la ko bindee ci jëmmam jooju moo tax ma bind rasulullah ñun ñëpp nag daf ñoo bind ngir rasulullah ñuy màggal sallallahu alayhi wasallam waaw kon ñun wax dëgg yàlla ay xéewalu
yàlla lan di xéewalu rasulullah moo tax lu ci waay mënte wax tamit dara munoo koo yàq munoo fexe ba tilimal deram ki nii wax defe naa Fatimatu bintu Jahazin bam ne day tuutal jéema tuutal Fatimatu bintu rasulullah comme moom baayam buur la moo ñëw ci moom ne ko Fatima maa la gën Fatima ne ko yàlla ne ni fi ñu gënante fii la nekk mu ne ko sa baay gën sa baay Fatima ne ko nan toog tuuti rek dinañ xam dara ñu toog tuuti jàkk yi nodd ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko sama baay lañ tudduñu sa baay mu mer nag dem ci baay je ne ko papa il faut nga tabax ay jàkk papa ne ko man chrétien naka laay tabax ay jàkk lu tax sax may tabax jàkk mu ne ko dama doon warante ak Fatimatu bintu rasul mu ne ma ne ko maa la gën mu ne gën fii la nekk ma ne ko yow yaa gën baayam mu ne man nan toog tuuti ñu toog tuuti bi ñu noddee jàkk yi baayam lañ tudduñu la ma bëggoon na yow nga defar jàkk mu ne ko loolu mënut a nekk waaw loolu mënut a nekk waaye naa la mooy occasion boo ko toroxalee mu ne ko naka mu ne ko dañ lay maye suñ la mayee moom comme moom am ñu dara duna pauvre nga def ko fille d'honneur buy ñëw du am lu mu sol Fatimatu bintu Jahsin ñëw ci Fatimatu bintu Rasul ne ko dan may maye waaye nag yow laa bëgg a def fille d'honneur mu ne ko baax na ñu toll ca mu war a dem ndeysaan benn mëlfa la ko yàlla mayoon mu fóot mëlfa bi sol ko di génn dajak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko Fatimatu foo jëm mu ne ko de Fatimatu bintu Jahsin la ni maye te may fille d'honneur mu ne ko lii ngay sol mu ne ko bàyyi lii laa boo fàttali ko keroog bi nga ñëwee ci kër ga fëgg man la bàyyi bul egsi boobu yëre bi laa fóotoon te seetu moon dara yaramu neen laa tooge woon moo taxoon man la bàyyi bul egsi mu ne ko loolu rek la mu ne ko waaw mu ne ko jeex na Jibril na dara ne ko neel Fatima mën a wax lu mu bëgg waaw sallallahu alayhi wasallam ma yëkkati loxo bi voile boo xam ne xet gi rek laa la wax xet gi rek 1 kilomètre xet gi da lay dugg muy wàcc Fatimatu di laxasaay ba mu mat sëkk mël fa ñu dagal ko ci fulaar gu mu fulaaroo mu jubale ca mariage ba Fatimatu bintu Jahsin seen ko daw si dogale ko waaw ne ko non lii mënut a nekk yow amoo dara ma invité la sama mariage pour toroxal la nga ñëw bëgg maa toroxal waaw nii naka lay demee mu ne ko jaayante rek de boo bëggee ma jaay boo bëggee am lu mel nii mu ne ko dama la koy jaay ci ban marché la am mu ne ko amul ci marché lenn rek la mu ne ko am ko benn condition boo ko bëggee sol lii ma sol tey mu ne ko tuub rek dugg ci lislaam waaw Fatimatu bintu Jahsin tuub ñu solal ko sol bu mel ne bu Fatima mu dem baay ja gis ko ne ko lii lan la mu nettali ko baay ji tuub dugg ci diine gi kon sallallahu alayhi wasallam kenn mënu ko toroxal kenn mënu ko doyee dal fa nga yaakaar ne fa nga koy doyee dale foofu la ko yàlla di yëkkatee kon kooku mooy waa ji bu la yàlla mayee nag ba boole la ci njabootam santal yàlla te xam ne am na lu la yàlla yéene ëllëg ñu toll nag période boo xam ne dama ko ci dugg rek te ñëw jàngale balee comme tey ustaas yi dañoo daw salaay salaam dafa toog ak saxaaba yi ne leen allimu awlaadakum fa innahum maxluquuna li zamanin min xayri zamanikum yee leen seen njaboot gi ndax xale yi dañ leen a bind ci jamono gu bokkul ak yéen seen jamono xam nga man sama jamono seen Moussa soxla téléphone dañuy ñëw ci kër Kànji ne ko bàyyi diw lan soxla mu woote ñu ne ko waa coupé ñu dem wooyu ko duna la daa demee léegi nu muy demee sa biir poos ngay dugg fu la neex kon jamono yi du benn waaye ak lu mënti xew sallallahu alayhi wasallam nee na yeewal xale yi xamal leen ne Père Noël lañ koy wax xama Père Noël n'existe pas amut Satan ñu koy wax seytaane n'est pas noir ñaar yooyu la ñuy naxe ñun ñu ñuul ñi petit papa Noël quand il descendra du ciel avec des am na lu jiitu n'oubliez pas mon petit soulier moo mujje petit papa Noël quand il descendra du ciel avec bu niroog tubaab amul te pourtant couleur seytaan yi dëgg buñ ko xoolee ñuulul ndax ci safara lañ ko bind dafa xees pecc ba xaw a niroog ko xaw a puune mais nag taxul mu rafet de dafa ñaaw c'est pas possible waaw dafa ñaaw léegi yooyu yëpp da nga koy xamal sa doom ñu xam ko ba booy jënd poupée yow tu préfères jënd poupée tubaab
poupée bu ñuul bi sax yow da nga koy xeeb jënd parce que ñu ngi lay xeebloo sa bopp yenn saa sax pour nga gis poupée bu ñuul problème la ah yooyu da nga leen ci waajal dem bay organiser guerre des pétards dóorantey pétard ci digg mbedd mi te ay doomu jullit sa moroomu bàyyi romb la nga tiital ko yàq sa xaalis waaw non place de l'Indépendance gën a garaaw bi ma nekkee Medina gi yàlla natt na ma benn année ma ne damay dem place de l'Indépendance mooy 5 ma xëm ndax damaa dugg ñu tànc ma minuit pétard yi commencé mënatumaa noyyi bi may génn mooy 5 ma fat ba nekk damaa génn jël taxi bi ma ñibbi taxi laa jël ma ne lii moom jeex na am naa si expérience dootuma fa dem ki yàlla dogal nga yor kurus wala nga nekk ci kër wala moo xam place foo xam ne fu mu mënti nekk problème nga fa am nga fay jafe-jafe mënoo zikar ba mu bënn mënoo ñaan yàlla ba am ci ijaaba moom daal li ñuy wax problème partout rek même bu problème yi partout tamit bëggoo am problème fa nga nekk yaa ngi koy liggéey entre fajar ak suba boo jullee fajar ba pare la temps que ñuy julli suba buñ salaatoo ba nga julli si ñaar raaka ba pare la temps que ñuy julli suba bëriwul du mat sax 5 minutes bismillahi rahmaani rahim 19 hasbunallahu wa ni'mal wakil 19 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim 19 defe naa bëriwul de te defe naa ko ne mën nga koo mokkal allahumma ahyina hayatan tayyibatan la ara fiha makruhan abadan doo ko gis jamais même président de la république njiit nga loo mënti doon lii boo koy liggéey kenn mënu laa fexeel ba mu nangu kenn mënu ci tus lu waaye fexe tamit xabaan mansuura waaw wak fi naa charra jamii xalqika innaka ala kulli shay'in qadir bu la neex nga yem benn yoon moo tax lu ma ko lim bu la neexee benn yoon bu la neexee ñaar ba ñett ba juróom-ñeent sans dépend ci yow rek ni nga saware waaw bu la neexee benn yoon foo manti nekk di nga dund ba dee mais defe naa lu lay bettati lu lay naqari gëmatuma ko de waaw fexeel rek saxal ko saa boo jullee fajar ba pare rek bala ngay julli suba ci diggante boobu xam nga ñu bari en la ñuy toog di xaar duñ def dara liggéey ko da nga nekk ci société bañ fa am problème moo xam foo mënti nekk da nga nekk ci kër mu wóor la ne kër gi dafa weex xam nga am na kër yu weex xat kër yoo xam ne doo fa zikkar ba mu nangu waaw am na kër yoo xam ne doo fa zikkar ba mu nangu même boo yoroon ismulaay azam tamit bala muy nangu wala buy nangu tamit boo waroon nekk 110% mooy ñëw loo ko sa am waaw munoo nekk pour nga dajale fi une semaine sa problème la waaw munta nekk il faut nga am gàllankoor parce que ni kër gi bindoo la yooyu yëpp nag soo bëggee mu dañ da nga koy dégager entre fajar ak suba boo jullee sa ñaar raaka fajar ba pare da am na ñuy xaar 15 minutes pour doog a julli suba diggante boobu 5 minutes mën nga ko cee liggéey bismillahi rahmaani rahim 19 mooy àddadu xuruf yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 19 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim boo ko xoolee 28 lettres la bu jàpp 1182 am na moo jàpp defe naa amul laxa la ma huday diisul mooy tur bi 1182 wa asbaha fuada ummi Moussa fariqan boobu égal 1282 am na ñu ne loolu sax mooy ismulaay azam bu ummi Moussa waaye dañ koy wër bismillah waaw alkalazi mar waaw yàllaay waxe noonu kooku kalaamay yàlla la mais il faut nga toog ak nag fàqi dëgg ñu mën la ko tojal sarax bi du xaj fii wallaay waaw situation xam nga wa asbaha fuaadu ummi Moussa faariqan lu muy firi firi ko rek nga xam ne différence du benn mook faasixan yaa différence non dinañ ko toj dinañ ko leeral incha allah ndax alxuraan mooy waxe noonu selon événement yi ak situation alxuraan mooy waxe noonu loolu ci waxe alxuraan la kooku moo tax alxuraan
dañuy wax ne ku koy firi te xamoo sababu nuzulu aaya bi yaa ngi ci erreur waaw il faut nga xam sababu nuzulu aaya bi non non doo ko dégg doo ko sax mën a firi li tax mu wàcc voilà circonstance sax mu tax mu wàcc sababu nuzul loolu la ñuy wax sababu nuzul boo ko xamul munoo ko détaillé da ngay def erreur waaw moo tax am na téere bu ñu tuddee sunu téere ba xasinatul asrar waaw xasinatul asrar da lay wax aay bu nekk sababu nuzul li tax mu wàcc li tax aay bi wàcc xasinatul asrar ñu ngi koy jaay ci marché bi 1500 xamu 3000 def naa su ma juumul waaw bo da lay wàccee lépp sababu nuzul yëpp da nga koy xam ak xadis yi aussi xadis yu wér da nga ko fay fekk jàppatuma turu non arabe bi rek laa gis nag sama jarbaat la ngoog arabe bi rek laa gis nag mais gisaguma français bi mais loolu day tax bu la yàlla de dimbali nga xam bu baax ci ni ngay mën a firee alxuraanul karim ndax sababu nuzul da ci am solo kon bu ko defee ki nga xam ne daal bëgg na am li ñuy wax hifz boo xam ne moo xam chef d'entreprise la moo xam ci kër gi la nekk moo xam kilifa la moo xam lu mu mënti doon daal te fa mu nekk di fa yëngatu bëgg fa am benn problème na ko saxoo diggante fajar ak suba bismillahi rahmaani rahim defe naa jàngaloon naa leen ko jeudi passé li ci yàlla tënk ci secret xasbunallahu wa ni'mal wakil ñu ne moom la Ibrahima waxoon ban ko bëggee sànni ca safara sa waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim 28 xuruuf la boo ko wàññee muy jàpp 1182 lismul azam ba di amula xalama xuday diisun kooku ñi bëgg am alal bu gaaw foofu la ñuy jaar salaatu bi ku ko jàng 1000 fois salaatu bi ku koy jàng 1000 fois du ma ne di nga luxus de du ma ne di nga luxus waaye problème lu mu rëy bala muy ñëw yàlla wërsëgal la loo ko faje waaw bu la neexee kay waaw bu la neexee nga sax ci waaw sax ci complètement chaque jour nga def ko bu la neexee dootoo ñàkk de am na ñu koy liggéey 700 am na ñu koy liggéey 700 am na ñu koy liggéey 1000 am na sax ñu ci tëgg xaatim ubbi ci buntu baytul xaal mais yoon boobu dafa xaw a compliqué xaw a difficile parce que ci deru xaal nga koy bind boo liggéeyee ba pare boo yëkkatee der bi fekk bu nangoo nag bu nangoo laa wax bu nangoo soo liggéeyee ba pare bu nangoo boo yëkkatee somme bi nga def ci xaatim bi da nga ko fekk suuf der bi waaw mais day laa ter bi ba mu nangu xam nga su ma koy waxawul nii sénégalais dana yàkkamte tam ñu laaj ma ko ma jox leen ko ñu dem liggéey gisuñu dara ne sëñ bi li ma jox baaxul waaw da nga koy ter bi ba mu nangu waaw bu nangoo nag bu boobaa nga doog a am loolu ndax Ndour yaa ngi waxtaan de turu yàlla boo mënti yor suy nangu yow mi koy liggéey di nga ko xam wa ila ala kulli xaalin rawxaan bi dina la feeñu ala kulli xaalin bu fekkee nag ki la ko jox xam na ko danaa la rawxaan bu ñëw nii lay mel am na ci boo xam ne ñetti fan nga koy liggéey moom tam mardi mercredi jeudi bu rawxaan bi ñëw nit ku njool lay doon waaye bopp xaj lay yor day war ci ñay ñu ne la nag boo góorgóorloo ba tiitoo la bëgg ci alal mën ko ko am waaye boo tiitee da ngay dof boo tiitee moom dof nga boo tiitee moom te buy ñëw gis nii da nga ko gis nii jaxaran fi ngay liggéey da nga koy gis nii jaxaran fi ngay liggéey da ngay toog muy ñëw ba egsi ci yow am na yoo xam sax da lay bett da jékki-jékki na da reet sa kanam waaw moom la waaja doon nettali ndeysaan yor benn tuddi ko liggéey ñu ne ko nag buy ñëw nu ko neex la lay feeñoo waaw mu jékki-jékki rek rawaxal mi ne dara ci kanamam yor melokaan góor gi tiit mu ne ko loo bëgg mu ne ko ngooñ waaw ngooñ yii mais dem na ba département balaa wax département boobu kuy jënd ngooñ ci moom nga koy jënd see waaw gis nga ngooñ moomu am na ci R+3 waaw da nga koy gis jaan gisa ko ko ñëwee waaw
ñu bëggee da boobu dañ ko génn dañ ma ne saa ay dafa mel ni comme ay daa teg kaw ñu ne ma boo accès ci daaw ba léegi boo ci dugalee sa loxo jeex bi mais nag dafa am benn kees boo xamante ne dañ ko suuf yaaw ni ko lekk teg nii mu am jàng ci ne bu ñëwoon am yu brillé ma dem ba jub taabal bi da kat commencé war naa ci yeneen ay waaye bu ma ñëwee ba côté boobu jàng ne ma dem mbir ma foncer boo yow bëggoo ma dem wallaay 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 waaw soo continué woon nag jeex na soo continué woon sa loolu day am mën na commencé dikkal a gént loo war a saraxe parce que xaqiqatu tu ismulaay azam bu dëgër boo ko dee liggéey doo ci def une semaine te génn dox sarax wa ilaa nag nga nay bañ ko génnee Ndour damay teg micro bi de bu la yàlla dimbalee nga bañ a nay nag parce que ça dépend xamoo luy génn am na boo xam ne boo ko dee liggéey nag ngay gis nag te da ngay génnee nag rey waaw nag bi yàlla tudd ci baqara di nga ko teg bët waaw di nga ko teg bët bi yàlla tudd ci baqara laa wax boo dee liggéey tur boobu balaa riyaade bi jeex di nga teg bët nag bi boo nag bala nga koy liggéey nga dajale sa njëgu nag man loolu ma ko tere liggéey ba léegi ndax soo ko gisee la laan damay da ngay rey nag aussitôt da ngay rey nag boo reyul nag doot siru bi dem la couleur bi nga jënd déedéet na nekk nag rek mais nag xaqiqa bi yàlla wax ci baqara moom di nga ko teg bët weexul nag ñuulul xonqul tamit waaw weexul ñuulul xonqul nag boobu weexul ñuulul xonqul Tamsir nee na dafa zone Tamsir kon ñàkkul la Tamsir gis na ko parce que nee na dafa zone aywa ñu récapituler te ñëw daw sirru la benn ci yoonu dalailul xayraat parce que bëri na nee naa leen léegi am na boo xam ne daanaka ñoo xaw a niroo yoon mais boobu day ànd ak wal naj mi boobu moo gën a bëri bii ànd ak istixfaar moo gën a bëri bii am na ci beneen boo xam ne juróom-ñaari fan nga koy liggéey mais yooyu dama ne mbind mi day bëri ba du xaj ci tableau bi te su ma ko naree bind indiwaat ko wala di ko sotti bu boobaa moom di ngeen poche yi dina yuree ko de waaw poche yi dina yuree ko bu baax a baax moo tax may tànn yi nga xam ne njariñ gaa ngi fi te dara manqué wu ci kii njariñ la te dara manqué wu ci te ku ko liggéey wax dëgg yàlla di nga xam njariñu dalaayilul xayraat am na ñu ne 2000 salaatu ala nabi moo ca nekk am na ñu ko wax waaye li muy foor li muy foor benn peru salaatu fatiha ko mën benn peru salaatu fatiha laa wax moo ko mën da sax moromam waaw loolu moom la yàlla dogal mais quand même découragé loo ma ci kenn ndax sallallahu alayhi wa sallam ñetti fan bu la neexee nga jël guddi mardi guddi mercredi guddi jeudi guddi vendredi bu la neexee nga jël mercredi matin jeudi matin vendredi matin da ngay commencer ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nga defee sarax si ba pare ensemble bu weex lay doon mbaxana bu weex dàll yu weex marakis juróom-ñaari doomu guro yu weex ak juróom-ñaari billet xaalis waaw xam naa ne bu dee Mariama moom 10 000 lay jël nga génnee 10 000 muy 70 000 waaw inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa maati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi zalika umirtu wa ana awwalul muslimin suñ ko doon na ci rasulullah lu nay ci sarax sama julli gi ak sama sarax yi may génneeg lépp maa ngi koy def ngir yàlla ak nu mu mënti toll yàlla tax ma di ko def 70 000 ngeen na bëri na te lii mën laa indil ay milliards gis nga te xam-xam nag mi nga am fulla goo xam ne boo ko yéenewul gëm ma ne di nga ci bënn de
il faut nga yéene ko moo tax sëriñ dëgg du nay bu ko amee sëriñ dëgg du toog këram te semaine bu ne xar deewul waaw il faut que rend gi di am mun ci ñàkk parce que da nga koy def te yàlla tax defoo ko ngir aajo bi faju waaye da nga koy def ngir yàlla roye ko ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moom tam da ko daa def dégg naa lundi bu nekk soit mu woor wala mu rendi gàtt nee nañ sax bis bi mu juddoo su mosaan dellu si date bi day rendi gàtt moo tax ñu naan màggal ko dafa xaraam danoo xamut sallallahu alayhi wasallam yàllaa ko njëkk a màggal waaw kon nit loo ci def tamit da nga ci barkeelu rek ndax inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi loolu keneen du ko dégg ila yawmil qiyamati benn la woon sallallahu alayhi wasallam ko dégg jeex na kon inna salaati wa nusuki wa mahyaaya maati lillahi rabbil alamin la sharika lah maanaam yow mi génnee sarax bul ci dugal bokkaale maa ngi jënd xar rey ko saraxe ko ngir aajo gu faju fii bokkaale dugg na même booy zikar turu yàlla boo ci daawalee ne da ngay zikar turu yàlla ngir am alal ji bokkaale dugg na moo tax seen Cheikh Tane ñang di wax ne turu yàlla buy maye xaalis amul daf laa bëgg a dindiloo shirk boobu comme par exemple tur bi boo ko liggéey am xaalis nga jël tur bi di ko liggéey fasil ci am xaalis fàtte yàlla bokkaale day taxaw lépp looy def na yàlla tax am na ñoo allahumma inni nawaytu an ataqarraba ilayka bi tilawati moo xam haazal wird ta'ziman wa jilaan laka wa ibtighaa mardatika wa xasdan li wajhikal karim muxlisan laka min ajlika ba mu jeex nga delawaat lépp yàlla même boo ko commencé te eggul yàlla mottalil na ko waaw yàlla la koy mottalil même boo ko commencé am gàllankoor ci diggante bi yàlla koy mottali yàlla sukkandiku ci yéene nga fajal la sa aajo te du tee nga am yàlla dolli ci moo tax tur yu bëri da nga fi ñu naan la maqsad bi waaw maqsad yéene bi da ci am solo léegi yooyu yëpp boo ko dajalee yaa ngi ko jox imam ratib nag lan wax jàkka ja ka fay jiite ku mel ni imam ñang waaw danaa nag waa daara ji képp ku koy liggéey moom sarax si imam ñang wax naa leen ko ñëpp di ko dégg waaw ku koy jox moom lii ma wax nii ensemble bu weex tàll bi imam ñang bii toog wax ma Cheikh Tane ñang di imam ñang kii may imam ñang kale responsable moral la kii may imam bi imam Lamine ñang leer na imam Lamine ñang mii toog ci daara ji ku ko koy yéene ci biti tamit di ko liggéey yónnee ko imam Lamine ñang mii toog waaw ensemble bu weex tàll dal yu weex mbaxana mu weex déedéet si man kay la ñuy jaar mukk mbaxana mu weex tàll kol gu weex tàll kol gu weex tàll waaw ak juróom-ñaari billet même bu dee euro dollar na nekk juróom-ñaar waaw 100 euro juróom-ñaar baax na waaw bu ko defee nga yónnee ñu ko ñu jox imam ñang nga liggéey ko yàlla dafa la ci fataxu ndax fa muy commencé mooy fataxu lay commencé alal ji doog a ñëw xëy ba mooy li ñuy wax xam nga ngeen tuddee en français personnalité wala ku nu wekk moom la ñuy wax xëy ba koo xam ne foo jàkkaarloo moom respecté ko waaw loolu yàlla koy may ci nit foo jàkkaarloo moom respecté ko ak noo mën ci toll soo jàkkaarloo moom jox ko cër da ngay gis président bu départ fii dem ba ci sëñ Mountakha Mbacké nu muy def groupe ci suuf lay te pourtant ci zahir mooy kilifaam waaye bu ne cëpp Tuuba groupe ci suuf bu newul groupe ci suuf buy génn du indaale dara du ko yóbbaale yàllaa koy def ci nit bu newul groupe ci sukk ci kanamu sëñ Mountakha Mbacké suy dellu fii palais du indaale tous te buy dem élection di daanu man leer na ma ñu ko def ñëpp loolu yàllaa koy may day ànd ak xëy ba ànd ak daraja waaw ba mujj gi sax yow da ngay waaru ci àll ji la yàlla jox kon leer na bu loolu amee nga liggéey allahumma salli dal foofu ngay commencé ci ñaar téeméer ak benn tur yi ñaax tuuti rek s'il vous plaît ñaar téeméer ak benn tur yi sallallahu alayhi wasallam loolu ma lay wan waa ji dayam ni mu toll ñaari téeméer ak benn tur ci kenn nit ci benn mbindaa fan man de benn tur la am xaw ma nag yéen man de benn la am man Assane jël na keroog benn waaye daf may bëgg a envoyé wéef ci bitim réew daf ko envoyé sax ñëwul mu ne mu woo ne ma imam mu ne ko wax mu ne man yónnee naa la ma ne ko gisuma ko de mu ne ma non imam Assane laa def ma ne ko du egsi mu ne ma lu tax ma ne ko carte d'identité bi amul imam carte d'identité bi Assane doo nga ci nekk boo defee imam du egsi waaw du egsi da ko mu dërëtifié waaw maa ngi ñëw
léegi boo defee loolu ba pare nga commencé dalaayilu boo demee am na fa ñaar téeméer rek benn tur rasulullah sallallahu alayhi wasallam foofu ngay commencé dugg dalaayilu xayraat di nga fa fekk ñett yi ñu rang moom la ñuy wax ñetti picc dalaayilu xayraat ñetti picc yi ñii di ko wax ñetti xeer boo egsee ci bii nga jàng ko 1111 nga dogal iza jaa nasrullahi wal fath fa ngay yem 111 allahumma salli ala sayyidina muhammad ala qadri inayatika bihi 1111 wara ayta naasa yadxuluna fi diinillahi afwajan 111 waaw allahumma salli ala sayyidina muhammad haqqa qadrihi wa miqdarihi 1111 nga eggal iza jaa fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba 111 nga jàng salatu tunjina wala salatu najjina allahumma salli ala sayyidina muhammad salatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afati bu mu jeex nga eggale dalaayul xayraat muy benn kon di nga gis na di nga jàng ñetti dalaayul xayraat bis bu nekk di nga jàng benn bii moo xam ku nekk ci kër ga moo xam raba nga fa moo xam jinne nga fa moo xam seytaane nga fa moo xam am na lu fa nekk daal lu lay yàqal moo xam sa côté liggéey moo xam sa côté santé moo xam ba ci say njaboot nga bëgg yàlla musal la ci loolu di nga dund ba dee te lépp lu la metti laa dootoo ko gis ci àdduna nga di ko liggéey boo jullee fajar ba pare ñi biddanti nag moomuñu ko sama jarwaat moom xanaa du biddanti moom du biddanti ma jarwaat moom du biddanti mu def bismillahi rahmaani rahim 19 ku ne mën na ko xasbunallahu wa ni'mal wakil 19 ku ne mën na ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim 19 ku ne mën na ko allahumma ahyina hayatan tayyibatan la ara fiha makruhan abadan wallahi doo ko gis waaw wak fi naa charla jami xalqika innaka ala kulli shay'in qadir bu la neex nga yem ci benn boobu saxoo ko nga xool même kër ga nga nekkoon am fa noonu sax day mujj xaritoog yow waaw bii rek doon na sëkk te bii moo gën a gaaw bii mooy véhicule bii mooy tungoom bii boo ci am baax na boo fexeel ba mokkal ñaan gi rek te bañ a biddanti li wër te wër mooy boo ko saxoo man sax yenn saa yi ma xaw a tëb benn bés ndax yenn saa yi mu rëcc ma fàtte ko waaw salaatu toog nekk ci kuréel di koccal ba nu bismillah ma fàtte ne liggéey naa ko waaye remarque naa saa bu ma ko liggéeyee journée boobu moom lépp lu may lijjanti day sotti ci kàttu Yàlla saa boo ko liggéeyee loo ci bëgg ñaan ko ci nga xool wasalaamaaleykum wa rahmatullah